salaamaaleykum Haaj Mouhamadou Lamine Bachir Diomaye Faye naa def fay son excellence naka yi tey mbaa yaa ngi ci jàmm wallaay ak ji maa ngi lay nuyu naka Mari Faye ak Absa Faye nun def mbaa ñu ngi ci jàmm rek baa doona damay wayaan xaas gi ma jiital ci wax ji wallaay aji Bassirou Diomaye Faye suñ président bi moo xool mu rek monsieur le président am nga 2 minutes sa taa am nga wallaay aji merci beaucoup monsieur le président sa minute bu gàtt boobu ni mu tuddati ku gàtt ki dëkk Thiès Birame Souleye Diop moom a kay wallaay Achim waxam yi mu wax de dama ne woon ministre bi de d'accord bu maag moom li mu wax ak fi mu ko waxee ak kañ la ko wax waaye finalement retiré waat naa si man non d'accord fi mu ko waxee rek la ko waxee te yëngal man ak yow am na seetla bi ma am moom nga am monsieur le président sama faar gi day met ma ne oui ma s'il vous plaît seetlu gi ma ci am moom nga ci am ba mu ko waxee ba léegi yëg nga ne déggoo benn jigéen bu génn kaas ay góor doo ngay génn di kaas naan li mu wax lu tax mu wax ko fu mu ko waxee foofu danga war a xamee ne monsieur le président sa réew mi daa mel ne jigéen ñi doo ngay liggéey ñun góor ñi da toog muy dox lan yaakaar daa mel ni moo tax ma ne woon nañ wax jàkkanjal góor jigéen ñi jokkanjal happy birthday to you waaye Noël jaaraama di góor réew mi ëpp fi jom jigéen ëpp yombul de waaye nag li ma leer ba wóor mooy li la warloo ak làmb ak sëriñ yi ustaas yi ak ñoomin seen ñoom nag li tax ma tudd leen parce que ñoom ñoo tontu li ma leer mooy li nga warloog ñoom dañ ko def ba mët sëkk li nga warloog làmb defoo ko ngir làmb danga koy def pour xoli Sénégal yi nga xam ne ñuy bëggee ndax làmb li nga warloog ustaas yi ak ñoomin seen defoo ko wax ustaas danga koy def ndax daara yi nga xam ne am la warloog ñoom waaye na tegu te yoon nag te wañ a tegoo fa nan daan tegoo ma bëgg laa xamal léegi na le bu fekkee ay dimbal yu ñuy jox ay nit ak ay enveloppe ak ay financement yu ñu war a def wallaay Achim am na ñoo xam ne seen njëriñ ci réew mi kenn nattabliwu ko te mooy les femmes de GIE ñu ngi fii ci dëkk bi fees fi del yori groupement da ca ami intérêt da ca suqaliku di ci def ci seeni njaboot di développer réew mi yenn saa yi nga gis ko tuccal benn lingom ba toj ko mun a tasar neex loolu saf sàpp sukkar nga yaakaar ne lingom ba États-Unis la jóge wala Maroc mi ngi jóge fii ci tool yaayi baayam Juuf yi ci Mbaaw wala mu jóge Caaroy ca maire yay def la xaw ma naka def jardinage et de truc am na ñeen bëri ay groupement d'intérêt économique ay GIE de femmes yoo xam ne wallaay Achim ñu ngi def transformation céréalière transformation de fruits et légumes géej gi fumé comme yéet ak keccax ci réew mi kenn dimbaliwu leen gouvernement demul seeti leen benn ministre demul seeti leen waaw loolu pourquoi donc ñii di génn di wax faaw nga xamal leen réew mii ñi ko amal njariñ ci la poche état di génn jëm ci ñoom làmb ñu nag buñ demee ba gis na mi ngi jariñ làmb ay buñ gisee ba gis ay solution yuñ mën a apporter pour que làmb ji jariñ Sénégal wallaay Achim muy man muy keneen ak keneen dañuy d'accord pour ñu tuddee ko ay nit ñu jëli ambulon di fa yóbbu muy jariñ réew mi waaye jusque là dan Birame Souleye daa waxut ak ñoom kese sax ñoom dañoo bëgg di tontu rek waaye ñëpp la wax ñiy tëgg simb gayndeek ñii ngénte di tuddee waa gouvernement bi ñiy organiser kasak ay kermesse ñëpp bàyyiwul kenn patronage sous le haut patronat sous la haute matronat yooyu la ñuy bañ a dégg ci réew mi te dinañ ko bàyyi jublu ci liggéey ku ne liggéey la nga mérito nga am ko def ci sa njaboot mu lew la doom waaye toog rek muy dox tëdd rek muy dox wax nga juutu muy dox ay nit di liggéey bay bëgg dee duñ am yow nga tëdd sa kër di fayeeku nu mu la neex loolu as gor war na kaa jomb président Diomaye seetlu boobu nga am yawit waaw góor yaa ko wax fële ci kanamu Sëñ Mountakha Mbacké votre bouche majorée nga ne ko l'agriculture gi lu la yitteel la comme yitteel na la nag gëm naa ne di nga seeti GIE yii ci réew mi fu ñu mën a nekk ci réew mi Casamance Ziguinchor ba ci Dakar gi GIE yi fi nekk ay groupement de femmes yu am jom ñoom ñëpp da nga leen rendre visite boo leen mën a dimbalee ay forage nga dimbalee leen loo leen mën a dimbalee ci matériel nga dimbali leen parce que kat ñi ngi jariñ ay nit di employé ay doomi jàmbur ñu ciy tedd ñuy defit lu rëy ci réew mi ay terre yoo xam ne kenn mësu ko bay ñu jël ko di ko bay
kon nag na nga leen jàppale waaw góor Diomaye nuyut ma madame 1 ak madame 2 Marie ak Absa nee leen buñ ma invité benn jour dimanche it ma ñëw lekk si baxal yéen da xanaa cere ngeen gën a farataal waaw yéen góor bëgg naa cere baase de wallaay Achim bëgg naa ko président Diomaye Faye kon nag gii de ko tere liggéey gisuma ko léegi